حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد ومن والاه. bokki sunu borom subhanahu wa ta'ala alquraanam ji nga xam ne moom la wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko melal ci ne téereb dëgg la, melal daalam yi mu daal jaam ñi ci ne daal la yoo xam ne yépp dëgg la, li yaalamu anna waadallahi xaq. alquran mu ne wa kadaba bihi qawmuk wa huwa alxaq. yonente yi mu yónni woon mu sant leen ñu àtte nit ñi ci dëgg, di wax daawuda naan ko inna jaalnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaas bilxaq. dëgg googu sunu borom yàlla nee na foo xam ne ak neen nekk na fa, su ma jëlee ak dëgg sànni ko ci kaw neen nga day moñoxtoo lay def. bal naqdifu bil xaqi ala al batil fa yadmagu. yàlla itam xibaar ci alquran ne asamaan ak suuf bi mu koy bind ci dëgg la ko bind. alam tara anna allaha xalaqa alsamawati wal arda bil xaq. yàlla itam xibaar ne ëllëg yowmal qiyaam danaa leen fay goo xam ne dëgg lay doon, ngeen janloog seen borom yàlla xam ne moom rek mooy dëgg. yawma idin yuwaffihim allahu diinahum alxaq wa yaalamuuna anna allaha huwa alxaqu almubin. kenn ci waroom xam-xam yi day wax ne yàlla ni mu binde xol yi mooy nangu dëgg ak di womatu ci dëgg ak bëgg dëgg. yàlla daa binde xol yi bañ fen, bañ neen ak foñ ko lool nag. waaye noonu yàlla binde doomi aadama yi ci seen xol yi daa dem ba yàgg rek am lu ñëw mel ne daa fàbbi xol ya. xol di dégg dëgg te du ko nangu, xol di dégg ak dëgg te du ca am ak bëgg. ndax xol yi dañoo séddale ko ñetti xaaj. xol boo xam ne bu wér peleg la, dara doxut digganteem ak dëgg ak bëgg dëgg ak gënal ko lu may xanaa xam ko. su xamee dëgg rek dana ko daal di bëgg fa saasa. am na xoli jaam yoo xam ne dara doxut seen digganteeg dëgg lu may dañ ko xamul rek, waaye saa yuñ ko xamee danañ ko jël. ak xol boo xam ne xol bu dee la, du masa womatul dëgg mu ko ci àddina. ak xol boo xam ne bu tawat la, bu yàlla dimbalee xol ba tawat ja méttiwut lool, mën naa bokk ca xol ya nga xam ne ñoom dañuy nangu dëgg. bu tawat ja méttee lool nag mu bokk ca xol ya nga xam ne dañuy bañ dëgg. yi nga xam ne nag day gàllankoor doomu aadama yi fii ci kaw suuf ba duñ jël dëgg yu baree bari la. danaa ci tënk sama kem kàttan ndax waxtu wi. la ca jiitu mooy réer. doomi aadama yu baree bari li leen tee jël dëgg mooy dañ koo réere, dañoo xamul dëgg ci boppam. bal kaddabu bi maa lam yuxiitu bi. borom bi nee na ña ngay weddi loo xam ne day péeguñu ko ci ak xam. borom bi nee na wa id lam yahtadu bi fa sa yaquluuna haada ifkun qadim. arab yi dañuy léeb ñu ne ku réere dara da nga koy noonu. baraana koo xam ne ma ngay xeex dara, sonn ca xeex ba lool, te ñàkk leer ci moom ak ñàkk xam loola doo nga tax mu di ko xeex. waaye bu ko xamoon ku ne xam ne doomu aadama du xeex dëgg, te fekk xam na lan mooy dëgg. baraana ñu ñuy xeexloo dëgg dañ koo réere moo tax ñuy xeexloo léegi nga xam ne moo di ak dëgg. ñaareel ba ci gàllankoor doomu aadama ba du jël ak dëgg mooy daraja ju ko yàlla sa borom jox
ba am mbooloo mu bari nekk ci ginnaawam te mu jàpp ne bu xëyee xëy jël dëgg ga mën naa am mbooloo moomee mu ñàkk leen. Hiraq la defoon na ko, buur la woon ci Sham. jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba bëgg dugg ci lislaam, xool ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege di ay dagam mu tëj leen ci bennum néeg waxtaan ak ñoom ne leen ay la yéwén de kii yàlla sa borom yónni ci dëgg la ñëwee. mbooloo mépp maas foñandoo ko mu ragal ne ñii kat boo moytuwul mën nañ ko sax fexeel ba kanam mu ñàkk ko mu far génn ca loola. kon kooku xamoon na ak dëgg, waaye bëggut a ñàkk pouvoir bi ko yàlla sa borom jox, sañ-sañ bi ko yàlla jox ci doomi aadama yi tax mu far continuer ci neenam googee. am ñoo xam ne iñaan mooy dox seen digganteeg jël dëgg. suñu borom yàlla nee na wadda kathirum min ahlil kitaabi law yarudduunakum min baadi imanikum kuffaara hasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahum annahu alhaq. mbooloo mu bari ci ñi nga xam ne ahlu kitaab lañ ngéejoo woon nañ buñ leen mënoon a delloowaat yéen jullit ñi ngeen doon ay yéefar gannaaw boo xamee ne gëm ngeen baagal. lan moo waral loola yow yàlla mu ne hasadan min indi anfusihim, ak kiñaan gu nekk ci ñoom, waaye leer la ne li ngeen di dund xam nañ ne mooy dëgg. kon iñaan léeg-léeg mu dox sa digganteeg jël li nga xam ne mooy ak dëgg. noonu ak rëy, afa kullama jaakum rasulum bima la tahwa anfusukum istakbartum. saa yoo xamee ne ndaw ñëwal na leen yéen yahudi loo xam ne dëppoot ak seeni bànneex ngeen rëy. yàlla nee na bokk na ci li gàllankoor waa Makka ñu bari ci ñoom ba jëluñu laa ilaha illa allah mooy rëy. innahum kaanu ida qiila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun. alwalid borom bi nee na summa adbara wastakbara, dummóoyu na wan ginnaaw alquran ngir lan ak rëy gu nekk ci moom. borom bi nee na sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruuna fi l ard bi gayri alxaq. ñi nga xam ne dañoo am rëy gu nekk ci ñoom, sama kiimtaan yi lum leer dama leen koy dëddale, damay dëddale ñooña nga xam ne ñoo am rëy dama leen di dëddale sama kiimtaan yi. noonu itam bokk na ci gàllankoor yi mooy topp bànneex. ndax ñaar rek am, topp dëgg mbaa topp bànneex. fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'una ahwaahum. saa yuñ la wuyu wut ci alxuraan ji nga leen di woo, xamal ne seeni bànneex dong lañ topp. am na boroom xam-xam boo xam ne ba muy alku topp bànneexam dong moo ko alak. alxuraan net li na ko watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu shaytaan fa kaana min algaawin walaw shi'naa la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ardi wattabaa hawa. topp bànneex moom bu la dalee, boo amoon xam-xam bu yaatoo yaatu rëy lool itam topp bànneex mën naa tax nga bañ a jëfandikoo xam-xam boobee. noonu parparloo ci ay doomi aadama te bañ a parparloo ci ak dëgg. wa ida qiila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasul qaalu xasbuna ma wajadna alayhi abaana. suñu borom yàlla nee na am na ñoo xam ne suñ leen ne kaay leen ci lii yàlla wàcce, kaay leen ci lii yonent yàlla Muhammad indi, ñu ne la suñ baay yàlla newoon nag noonu koy doyloo nan la baay newoon ak la maam newoon. innahum alfaw abaahum dallin fa hum ala atharihim yuhra'un. ñu bëree bëri bañ a wuuteeg maam bañ a wuuteeg baay moo leen tee jël dëgg gi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su baay defee loo xam ne l'islam da koo ñaawlu, wa ida faalu fahisha qaalu wajadna alayha abaana. su nekkee ci ak bokkaale yàlla boo na leen waaw lii ak bokkaale ñu ne bal wajadna abaana laha abidin, bal wajadna abaana kadhalika yafalun. noonu itam ñoo xam ne dañoo rëy ci sa bët nga jàppe leen ay kilifa yu mag, jàppe leen ay sang, ñooñu itam bañ a wuuteeg ñoom dana tax lu ñu indi rek nga daal di jël. moo tax waa sawara borom bi subhanahu wa taala nee na bañ nekkee ci digg sawara ña nga naan rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabila. yàlla nun day sunu sang sa ñu gënoon a rëy ci nun kubaraana ñooñu lañ topp ñooñu sànk. loolu du woon aw yoon, ndax doomu aadama kenn du ko natt moom jëmm ji ci boppam ci dëgg, da ngay jël dëgg nga natt ko ci doomu aadama. moo tax alxuraan waxtu wuy wax danaan alladina yastami'una alqawla, ñay topp wax ja nga xam ne jëmmi wax ji ci boppam yow ci ngay xamee kii wax, waaye du caay ne ci kii wax ci ngay xamee wax ji.
am na ñoo xam ne buñ bëggee xam dëgg dañ koy bëgg a jaar ci nit dëgg da nga koy xam ba àggal door a xam ñan ñoo ci nekk ak ñan ñoo ci nekkut da ngay jàng dëgg ba xam lan mooy dëgg su boobaa da nga daal di xam ñan ñoo ci nekk ak ñan ñoo ci nekkut ki xàmmeewut du mën a ràññee tànn kay buñ ko dee wax kay tànn di am yu muy génne di teg ne daa fekk loolee muy tànn dugg ca biir la nga xam ne bëggul mu jaxasoo ak moom daa xàmmee ñaar yëpp moo tax saa bu gisee lu ci bëgg rek muy génne teg na lee bokk na ci ak rëy goo xam ne day nekk ci doomi aadama soo nekkoon ragalal yàlla sax donte li ko wax dëgg la wa ida qila lahu taqillah axadathu al izza baana bëgg jom ak yu mel noonu dana dox daanaka du mën a jël dëgg yi rawat na ki ko wax sax doon koo xam ne xëy na moom moo ko mag wala muy koo xam ne sax aggut maanaam ci tolluwaay ba nga xam ne moom fa lay natt boppam noonu ak nifaaq ak naafiq wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allah wa ila rasul raayta al munafiqina yasudduuna anka sududa ñi nga xam ne ak naafiq daa nekk ci ñoom saa buñ leen wooyee ci yàlla ko yonenteem nga gis ñu daal di wane ginnaaw ñoom mer mën naa dox diggante nit ki ak dëgg mer yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ba yàgg mu dégg ñaar ñoo xam ne ña ngay ŋàññante kenn ka xar kanam gaa nga xonq cur ndax daa mer sallallahu alayhi wa sallam daa ne inni la aalamu kalima law qaalaha la dahaba anhu ma yajidu man de maa ngi xam fii ma toog baat boo xam ne bu ko kii waxoon ni kii mer lool bay fut lii muy yëg day seey ba ñëwee na ko yonent yàlla Muhammad day xanaa déggoo li muy wax nee na ba waxoon na nga mu ne man du ma dof di inni lastu bi majnun xanaa mer mi jàpp na ko ba moom baat bii ñu koy wax te bu ko waxoon mer mi giif mer mi jàpp na ko ba nangu ko wax ba daana koo xam ne tam mer dong moo ko tee jël dëgg noonu àndandoo yu baaxut saa yuñ la gisee ngay topp dëgg muy alquran ak sunna am na ñoo xam ne topp googu ngay topp alquran sunna dafa leen a jaral lu ne nga daal di am léegi ay àndandoo yu bees teq yoo xam ne mosu leen a xam sax far saa bu ñëwee seen waxtaan wépp mooy naka ngay fexee ba génn ci li nga nekk alquran ne yawmal qiyaama da nga gis koo xam day matt loxoom wa yawma yaaddu zalimu ala yaday yaqulu yaa laytani ittaxadtu maa rasuli sabila aka neexoon ba may nekk addina yoon wa yonte yàlla Muhammad indi woon ma ànd ca yoon woowee yaa laytani lam attaxid fulanan xalila aka neexoon diw sàngam jàppewu ma ko mu nekk ab xarit kooka day laqad adallani an dikri baada id jaani baraana ko ak dëgg leer ci boppam mu am ñum jaral ñu ñëw di waxtaan ak moom di yendoog moom di fanaan ak moom ba génne ko ca dëgg ga mu des ak ay loxoy neen bokk na ci ak ragal baraana ñu bëri ñoo xam ne xam nañ dëgg waaye dañoo ñemewut alladina yuballiguna risalatillah wa yaxshawna wala yaxshawna ahadan illa allah bokk na ci ñàkk ñeme ga mooy bañ doomi aadama yi ber la waaw bu la nit ñëpp mberee te yàlla mi leen bind beru la nag moom lu mu lay wàññi yow ndax kenn daa yor sa dund ba man laa rey te waxtu jotut ndax kenn ci doomi aadama yi daa yor sa wërsëg kenn yorut sa wërsëg kenn yorut sa dund alladina yuballiguna risalatillahi wa yaxshawna wala yaxshawna ahadan illa allah kenn ngi ni ko xam ne moom lañ daan wax dul bi jaadayni ba ko bàyyi taxam ba waxee ne ko damaa dégg ñu ne da ngaa topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ne ko kon dina nga xam ne dundal gi ma la doon dundal ci kër gi moom tey lay dakk mu ne ko maa ngi lay xamal ne benn bët bu ma yonent yàlla Muhammad xool moo ma gënal àddina ak li ci biir la nga yoroon lépp baye boo nga teeku am na ñoo xam ne ci buntu boobu lañ leen di xëbale bañ ragal am na ko yoroon lu aju ci sa wàllu économie nga daan liggéey ak moom gis na la léegi yaa ngi dund loo xam ne xam na ne bokkut ak la nga daan dund mu daal di génn ci say mbir ragal gi ngay ragal yow lu mel noonu mën na laa génn ca la nga nekkoon te xamoo ne am na ñu daan wax loolu naan téye leen li ngeen yor ba ñii ànd ak yonent Yàlla Muhammad xëy teqali ko ak moom humul ladina yaquluna laa tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu ana lu yàlla wax walillahi xazainu samawati wal ard walakin al munafiqina la yafqahun bokk na ci li nga xam ne dana gàllankoor doomu aadama mooy xeeb ñi nekk ci dëgg xam nga ñi nekk ci dëgg ñoom dañoo amul benn gàllankoor ay daraja yu leen di téye gàllankoor leen ay alal yu leen di téye di leen gàllankoor ñoom buñ gisee dëgg rek dañ ci daal topp léegi nag am na ñoo xam ne ñii nekk ci dëgg gi ñii di ci lasti ni ñu leen xeebe ci wàllu zahir mooy tax duñ mën a dugg ci dëgg ndax dañ naan daal lu mel nii daal moom borom classe yi ñoo ci war a dugg anu'minu laka wattabaaka al ardalun yow nuuxi ndax nun dañ lay gëm te ñi gën a ñàkk solo ci nun ñoo la topp ñooñee ñii tuddee ñu ñàkk solo ñooy ñi ëpp solo fa yàlla subhanahu wa taala ñooña la yàlla waxoon yow te ma ne ko buñ toog mukk ngay jug
wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi maasuk Bilal geeg maasuk Xubay ibnu Adi maasuk Salman ñoo nga xam daanaka yoruñu dara ci wàllu addina waaye nag bëgg dëgg moom seen mbir la fu yonte bi toogee dañuy toog ñee dañ naan waaw ñii moom la yàlla bëgg jël teg sun kaw wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu haa'ulaa'i manna allahu alayhim min baynina alaysa allahu bi alama bi shakirin bokk na ca ak kàccoore gu nekk ci doomu aadama yàlla xam ko ci moom moo tax du ko wan dëgg mu ko ci àddina kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladina fasaqu annahum la yu'minun bokk na ca xol bu dëgër muy xol boo xam ne daa dëgër su borom yàlla subhanahu wa taala koo xam ne ci ab xolam ak ñàkk a nooy la nga xam ne mooy dëgg du la ko wan mu ko ci àddina man ngaa dund nag ci ay caaxaan ba sukuraat ñëw nga war a faatu door a xam nag ne ndekete man saa dund gépp sànku na wallahi summa wallahi li yonent yàlla Muhammad indi rek dëgg alquran nee na walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala muhammad wa huwa alhaqu min rabbihim ñooña kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum ñi gëm yàlla di jëf-jëf ju baax la ma wàcce ci muhammad muy alquran ak sunna ñu di ko jëfandikoo ñooña danaa leen faral seeni ñaawteef kaffara anhum sayiatihim danaa defar seeni mbir ana ban julit moo bëggul yàlla faral ko ay ñaawteefam ana ban julit moo bëggul yàlla sa borom defar ay mbiram du benn julit xanaa bu xamul rek bokk julit yi yàlla nu yàlla saxal ci dëgg yàlla nu yàlla saxal ci dëgg yàlla nu yàlla saxal ci dëgg wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin